ci tukki bi géej gi ci la mujj di liggéeykatu yonent sallallahu alayhi wasallam xadim nag moo gën a kawe xaadim koo xam ne ñi liggéey yonent sallallahu alayhi wasallam lépp moo ci gën a yëkkatiku gën cee kawe di soppe bi yonent sallallahu alayhi wasallam di xaritam di dëkkandoom di gan goo xam ne nii da koy siyaare jamono june lépp muy karaama ak teraanga ci karaama yi Sëriñ Tuubaa moo tax ma ngi koy juñ naan yaa rabbana awsil salaamayil xadim illa allazi sirtu lahu xayra xadim yow suñ borom yow mi nga xam ne doo fi jóg ba faw doo fi jóg ba mukk maa ngi lay ñaan nga julli ak sëlmal jëme ko ci yonent ba nga xam ne mujj naa di xadimam faraxtuhu bi xidamin la faaniya laha min al xidami laysat faaniya yonent bi de bégal naa ko ci ay liggéey yoo xam ne nii doo gis ku ko ñaareel liggéey yoo xam ne ni dafay sax ba faw du jeex ba tey ñi ngi koy continuer liggéey yooyu man danna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu dannahu bi anni al xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim mu ne képp ku jort ne da nga gërëm loo yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ab liggéey bu mel ne sama liggéey nee naa la ne sa njort loolu moom booy nga teg ko fële man nag maay liggéeykat bi nga xam ne li ma ci man keneen mënu ko loolu nag ci nga ne yàlla ko amee lam yaxfa kawniya xalilal muntaxa wa xibbahu xadimahu mahattuxa mu ne ñëpp xam nañ ne xaritu bi yonente bi la ñëpp xam nañ ne soppa bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ñëpp xam nañ ne xadiimu yonente bi sallallahu alayhi wasallam la waaye nag boole koo ko ragal yàlla yazuru ko min nii xaysuma kuntu yaa muxyi fuaadi wa ruuxi bil busharati zaata yi yow yonente sallallahu alayhi wasallam la muy wax ci muxaddimaat fu ma man di nekk sama xol ak sama ruu dalay siyaare boole koog ay mbégte yum lay andil waaye boole koog may taxañ espace di taxañ temps di taxañ barab di taxañ jamono nga xam ne dara duma ci tënk loolu nag karaama la yu jaawiruhoo kulli xadiman lahoo bihi surtout za xurbin waxat kuntu za nay mu ne sama lépp day dëkkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jaawara la mujjoon am di dëkkaale yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga xamee ne Omar ak Aboubacar ñoo nekk ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam seq ko ca Madinatu Munawwara moom noonu la mujj am na fu mu koy waxee mujj naa mel ne ñaari dëkkandoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam Aboubacar Omar loolu mu ne sama lépp day dëkkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma koy liggéeyal ci barkeem laa mujj doon ku jege ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ba ma nekkee ko sori yu sayiru nii kal aali wa sahbi sarmadan wali xaada sirran gaaba an gayrihi l muhyi ba faw maa ngi mel ne ñoon yonent sallallahu alayhi wasallam ci laa bokk ba faw ci sahaaba yi lañ ma boole yàlla moo def sahaaba yi lañ doon yéegal ko ci sahaaba yi du dara ci yàlla te jëf na lu ko may nag ci ngëneelul yàlla mun na suñ boroom jox na ma mbóot moo xam ne ni ku dul moom xamu ko uxaatibuhu bil madhi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaaka yazur maa ngi wax ak moom ci tagg ci sama xasida yi te moom ma nga Tayba ca Madinatu Munawwara waaye lam fay nekk maa fa nekk ak moom di dëkkandoom boo xam ne duma deñ di ko siyaare kon nga xame ne kon ci bokk na ci meññ ci géej gi tukki bi géej gi maqaama mii mu am ci yonent sallallahu alayhi wasallam ci tukki bi géej bi la ko amee